Cercle du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun tey aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du leen lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si abonnement yi ak ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen wax aussi bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di commenter di partager ak seen yeneen am yoo xamante ne dañ leen mën a être utile donc tey dañuy ñëw indi leen lu bees tàq si Adobe Premiere Pro mooy multicap donc la mooy njariñam bu fekkee ne da ngay caméra ak da ngay jël ak ay appareil yu bari ay caméra yu bari léegi nga ñëw Premiere Pro nga ko monter ñoom ñëpp montage bu gaaw ñu leen wan loolu noonu en plus au lieu que ñu leen di wan caméra yu bari dañoo gis ne ñu bari benn caméra la ñuy yor ñu bëgg a filmer donc dañ leen wan nooy defee loolu noonu ba xamante ne koo gis da nga yaakaar ne ay caméra yu bari nga utiliser fekk ne benn caméra kese nga utiliser ok donc pour vidéo bañ a gudd dañ leen di wan nuñ koy defee wala nu ngeen defee montage bu garaaw xam nga ak la clé du monde numérique lépp lu ñu xam dañ ko partage ak yéen incha allah ok ñu commencé donc dañuy jël vidéo bi boobu fàtte abonné donc dañuy jël vidéo bi premièrement li ñuy def mooy lan dañuy dupliquer suñu vidéo boo indee sa vidéo ba pare bi nga bëggee liggéey da nga koy dupliquer pour nga dupliquer ko da ngay def alt après nga cliquer après nga glisser ko ci kaw après da ngay gis ne dupliquer na sa vidéo bi mais vidéo bi nga am ci kaw moom ngay amaat ci suuf moom ngay amaat fii ci digg bi nii vous voyez moom ngay amaat ci digg bi nii mais vidéo bii nii ci kaw dañu koy zoom da ngay ñëw après nga ñëw ci option d'effet yi nga ñëw ci échelle nga zoom ko benn gros plan comme ça nga zoom ko exemple benn gros plan comme ça muy mel dafa am benn plan rapproché ak benn plan large comme genre boobu noonu quoi ok après nooy def da ngay ñëw nga sélectionné ñoom ñaar nii boo sélectionné vidéo yëpp nga def clic droit boo defee clic droit après nga def imbriquer comme ça après nga def ok def nga sa li imbriquer pare léegi da ngay ñëwaat ba mu def ko benn vidéo comme genre benn séquence imbriquée après da ngay ñëwaat nga def clic droit encore boo defee clic droit da ngay ñëw ci multicaméra nga def activer vous voyez soo defee activer ba pare léegi da ngay ñëw fii nga jël bi activer désactiver la vue multicaméra boo gisul da ngay ñëw ci plus bi soo ñëw ci plus bi da ngay gis ko moo nekk fii nga di koy jël nga di koy glisser nga teg ko fii nii après nga di ñëw bi aussi nga indi activer désactiver l'enregistrement nga indi ko nga teg ko fii après nga def ok vous voyez ñaar yi laa soxla donc damay ñëw activer bi boo bëgg activer da ngay cliquer fii vous voyez soo cliquer da nga gis ne indi na si benn kii baa mu yokk di nga gis ne indi na benn sa plan sa fi ngay montager fenêtre bi indi na fi lii léegi bii mooy nekk bi nga war a rendre bii nii moo nekk ñaari plan yi vous voyez ñaari plan yi bokkuñu bii moo gën a serré bii moo gën a xëcc moo gën a sori quoi léegi yaa xool bu la neex nga commencé boobu noonu
léegi ñu bëgg yow commencé ci plan bi ñu bëgg a commencé ci plan bi exemple ci plan bi la ñuy commencé léegi da ngay ñëw nga cliquer fii activer désactiver l'enregistrement fii ngay njëkk a cliquer boo cliquer fii pare après nga di cliquer mu lecture. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñoom. et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné goo bul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na la bëgg wax nga def ko si commentaire bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen am yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi. léegi gis ngeen léegi yaa ngi gis da ko dagg automatiquement vous voyez dafa dagg plan yi automatiquement léegi bii mooy nekk sa rendu final léegi soo ñëwee fii exemple yaa ngi gis soo créé. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñoom. et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné goo bul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na la bëgg wax nga def ko si commentaire bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen am yoo xamante ni daan leen mën. donc lii leen indi loon tey bu fekkee ne benn caméra ngay utiliser nga ngay filmer ak 4K moom mooy gën a yaatu yaakaar naa 4K moom moo gën a ëpp espace. après boo ñëwee boo defee benn plan bu sori léegi mën nga def xëcc sa plan bi di ko rapprocher ba mu sës di jëlaat beneen plan bi en fait kon ça veut dire ak benn caméra kese mën nga see defar ay plan yu nice te doo yàq sa montage te doo essayer di dagg di teg di sonn léegi da ngay ñëw nga utiliser comme genre bi nii après ça nga am benn montage bu cool léegi bu fekkee nag da nga am directement ay séquences yoo xamante ne nii si ay appareils yoo xam ne nii bokkuñu la. léegi da ngay ñëw nga indi vidéo yëpp léegi danañ def loolu ci beneen vidéo boobu pour vidéo bañ a gudd quoi da ngay indi yëpp mais la même procédure la daa nekk donc yow lii leen loon tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu ànd bi nga ànd ak ñun di leen wax aussi fekkee ne abonné go bul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di commenter pour gën ñu yokk doole merci la clé du monde numérique ma ngi leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen ñaanal fête tabaski jàmm incha allah